mi ngi ci loxol cour suprême ëttu attekaay bi nag war a leeral dëgg-dëgg élection yi day daal di am ci 24 mars bi wala yi dañ koy dàq ba jëmmi jamono ci bëgg ak sababu waa parti démocratique sénégalais beneen laaj mooy guerre bi nga xam ne soobu nañ ci ñoom waa parti démocratique sénégalais ndax nag dëgg-dëgg dees na ca amul ndam laas yéen kaay naan man fi mu ne ëllëgu Sénégal de mi ngi ci loxo attekaay bi gën a kawe tey jii mani la dees na defub audience ci pourvoi bu parti démocratique sénégalais tribune naan kon waxtu wow ñoom waa PDS ak forum civil ña ngay teesante Birahim Seck naan waa parti démocratique sénégalais coow li mooy wax leen seeni preuve andil leen nu ko xam ngeen fu ñu nekk ñun société civile lan boo xam ne duñu marionnette du dan nu yëngal daal du ñuy gësam ñu daal di lay topp su ngeen ñu andi leelu leer tegalu ci table bi ñu mën a gëm wax ji xam nga wax ji Birahim Seck ne leketu kese ci boppam moo naxuti bëy waa nee ngeen yéen dañ leen tooñ léegi andi leen preuve yi ngeen ni yor ngeen ko ñu daal di ko yër direct news naan man coow li mani la scandale bi nga xam ne am na ci élection yi coow li Amadou wàllum guerre moom la ko parti démocratique sénégalais daal di tuumaal wax ja nag mooy boobaak léegi Amadou yooyul yàbbuwul te cellam gi cellu Amadou gi day lëf la cellam gi doy na waar lool lan moo tax boobaak léegi Amadou yooyul yàbbiwul ci tuuma gin teg ci ndoddam di campagne comme dara xewul ci réew mi yéene kaay bi naan man cey cell ga lan moo tax Amadou ba mani la leeralul li xew weddi tuuma du ragal setal sa der la te boobaak léegi Amadou weddiwul luy problème bi laas yéene kaay naan man en tout cas président Macky Sall xaajaloo am na ci biir partem am ci biir coalition ñuy jorante xeer ba maar day taali di tamante gu ñaaw candidat ba nga xam ne Amadou ba ñu ko roofoon mbagg daal dinañ koy rocci jàppale gi ci biir parti bi ci boppam ak coalition bi bariwul ñu ne déete waaye moom président Macky Sall daal di libéré Ousmane Sonko moom président Macky Sall nag laas naan maan mbaadu moo nar a patamee nërmeelug régime am waxtu waaw tribune yéene kaay naan maan ni ki démb cité kër góor gi xumb na wala bés bi la jour naan kon Ousmane Sonko ñëw réew mi ak Sud Quotidien naan maan ni ki démb lañ ko libéré moom Ousmane Sonko le quotidien naan kon mook Jomaay Fay ni ki démb daal dinañuy génn Cap Manuel askan wi daal di leen gunge Cap Manuel fépp ci Ndakaaru daal di boy niki tey la ñu xam le ni dees na amal ab karawaan ak point de presse 24 heures yéene kaay naan man daal dinañ leen di libéré niki démb moom Ousmane Sonko 23h45 la génn ca kaso ba daal di jubali Cap Manuel ay téeméeri woto ay moto askan wi daal di fàqee fu ne fas yéene ko teeru Mouhamadou Ngouda Mbuub naan taarixu réewum Sénégal dina fàttaliku li fi am démb taarix ci boppam dina fàttaliku ne askan wi moo daal di dox daal di wekk seen mbagg ndaanaan géant boo xam ne Ousmane Sonko la tudd l'observateur naan kon en tout cas génn na niki démb moom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye démb Ndakaaru foo sànni mbatt mu tak yéeni kaay Futurs Médias bi naan mbir la boo xam ne jàll na ci yoon waaye bu doon yoon carte mémoire la effacé nan ko ci fayal laaxu Diomaye Faye naan dara wéyal xeex bi rek Walf Quotidien naan Ousmane Sonko carte gi lay daal di dëpp Le Témoin yéeni kaay naan kon niki démb day daal di nañuy tàngal Ndakaaru jër ma nga mel ni ba Sénégal jëlee kan bi Libération yéeni kaay naan kon Bassirou Diomaye Faye nit ñi gis nañ ko waaye Sonko dafa daal di seey daal di nëbbu boppam ngir Diomaye mën a ni copp ci kanam dàmbali campagne am ay téeméeri prisonnier ni ki tey fas nañu yéen a génn ndax nag daal dina ñuy promulguer loi d'amnistie bi l'enquête yéene kaay naan man àjjuma ak dëgg gi tey la Le Témoin yéene kaay naan kon génn ko Ousmane Sonko man la kan moo ciy profito l'enquête quotidien naan kon dama ne la àjjuma ak dëgg gi ni ki tey la déclaration bu Ousmane Sonko ña ngi koy xaar ak bu Bassirou Diomaye Faye waxtu woowu nag ña ngay xaar ëttu attekaay bi daal di létt sénégalais yi mbaamu firi leen laaj wa moom moo di ëttu attekaay bu kawe bii bu xottee décret bu président Macky Sall bi woote élection 24 mars bii nu ñuy def fi mu ne ci nen la Sénégal daal di toog laaj ba mooy bëgg nañu xam dëgg-dëgg fan la élection présidentielle yi di mujjee dana am wala du am ci réew mi yéeni kaay bi naan maan tontu li tey la de tey la yaram yëpp di daw ndax tey la lépp di leer libération yéeni kaay naan maan ak fi mbiri toll day fi mu ne sànninte xeer moo am ci campagne bi Aliou Mamadou Dia naan politicienne mënta joyanti am réew te mënta joyanti sax Sénégal Guy Marius Sagna naan Khalifa Babacar Sall Diomaye président mani la kopparuk Sénégal lañ bëggal boppam koppar goo xam ne dina mën a tax baykat yi gis seen bopp ci réew mi Amadou Ba naan wàllu koppar kenn du ci fo lii day wane ni ñu koy wax amuñu niveau Mamadou Lamine Diallo naan Amadou Ba candidat photocopie la ndax Amadou fal ko daanaka mooy falaat président Macky Sall Thierno Alassane Sall naan ña nga xam ne ñoo kalaame ci ëttu attekaay bu kawe bi saboté élection présidentielle yi moo leen tax a jóg te buñ ko saboté day àqu Sénégal mën na leen dal à tout moment Le Témoin yéeni kaay naan man Déthié Fall daal dinay dalal mbooloo
ca Fuladu Serigne Mboup ak Idrissa Seck ak Aliou Mamadou Dia joxe ay engagement moom Serigne Mboup yéene kaay bi naan man seeti na mareyeur ya waaye itam seeti na évêque ba Monseigneur Benjamin Ndiaye ak jàngu bi daal di koy dalal daal di koy ñaanal mu ne yéet Serigne nappkat yi ne leen accord de pêche yi la ñuy daal di seetaat daal di koy joyanti ba nappkat dootul màngaani feneen daal di des ci réew mi la ñu mën a am bitim réew ñu daal di koy am ci réew mi yéene kaay bi naan man moom Amadou Ba daal di nañ koy teeroo ni buur ci bët gànnaaru réewum Sénégal maire yi di Mansour Faye Amadou Mame Diop Omar Sarr ak Cheikh Omar Anne moom Omar Sarr ca Waalo yéene kaay bi naan man daanaka tapis rouge la daal di lalal Amadou Ba dalal ko ni buur askan wa daal di génn daal di leen di teeru ca Waalo yéene kaay bi naan man Omar a nga yëkkati loxoom teg ca bu Amadou Ba te naan ndam li mat na ba noppi ngir ñun waxtu woowu tribune yéene kaay di ma xamal ne justice ci boppam na muy daal di doxee lompoñ na ci réewum Sénégal ña nga xam ne ñoo cay liggéey dañoo mere ba futtu Aïssata Tall Sall Le Soleil yéene kaay naan man waxtu woowu day lu toll ci juróom-ñeenti téeméer ak fukk ci ay patient ña ngi leen jël en charge gratuitement ci wopp roño gi lu toll ci junni juróomi téeméer ak fukk nekk ci attente tribune yéene kaay naan kon niki démb ci bëccëg bin jagleel wàllub roño moom Sénégal daal dinañ tey xamle ni ñaar ci ay néphrologue pédiatre dong la daal di am ak benn unité néphrologue pédiatrique ci réew mi muy wane ni tout tànk yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi bu ñu amee wopp roño gi lambaay mën na ñaaw ci ñoom à tout moment yéen kaayub des médias bi naan man daaneel ak man ma daal di lay xamal ne